Bismillahirrahmanirrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waajur yi, donga yi, soppay alquraan yi, kilifay diine yi ak dëkkandoo yi, noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci turu Minanul Baaqil Qadiim di am mbégte bu baax ci wuyu si bis bii nga xam ne amuñu benn bis bu ko gën a rëy ci ñun, di ñaan yàlla mu fay leen aw yiw. Ginnaaw loolu nag ñu bëgg a xamle tuuti ci dunduk sunu maam, sunu royukaay soxna Mbène Ngabou bintu Cheikhil Qadim. moom turam moo di Sayyidatuna Aïsatu, ñu gën koo xam ci soxna Mbène Ngabou. way juram wu góor moom ku ne xam na ko, mooy Cheikh Ahmadul Qadim radiyallahu anhu. way juram wu jigéen moom soxna Faati Xujja Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Kajoor moom Maam Balla Aysa Mbàkke. soxna Mbène Ngabou Sëriñ Tuubaa ci boppam moo joxe aw turam, wax ne nan ko tuddee soppeb sama soppe ba muy Sayyidatuna Aïsatu. daldi ne bu bis bi dellusee Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo na ànd ak juróom ñaari Muhammad dem Ngabou tudd ko. loolu mi ngi doon ci bisub aljuma fukki fan ak juróom ñaar ci diggu tabaski atum 1922. Sëriñ Tuuba daldi wax ne lépp lu dagana lekk bu bés baa nan ko lewetal ngir ganele ko kii nga xam ne jigéen la waaye suñ boroom cëru góor la ko jox. soxna Mbène Ngabou bi mu matee dal jàng, nijaayam ju ñuy wax Sëriñ Mbàkke soxna aan moo ko jàngal. yàlla def mu doonoon ku teel a wattu alquraan te bari xam-xam lool, doonoon jaamukatu bi yàlla tey ku sell di ab yarekat. loolu sax moo taxoon lu bari ci njabootuk sëriñ bi ak magi taalibe yi joxoon ko seeni njaboot ngir mu boole jàngal leen ak yar leen. loolu tax na alhamdulillahi rabbil alamin lim bu bari ci ay góor ak jigéen génn nañ ci loxoom ñoo xam ne jariñ nañ yoon wi ak diine ji. soxna Mbène nag ku jaxasoo woon la ak waa kër sëriñ bi ba tax na daanañu ñëw ci moom lu bari, rawatina ak Cheikh Abdoul Ahad ak ak Cheikh Abdoul Qadir. soxna Mbène Ngabou ci lu baax rekk la masa nekk te sax ca dàkk boole jàngale ak yare ak tàggat ci wàllu liggéey ba nim fi jógee ci atum 1981 fekki baayam ba ak magam ya. yal nañu ko yàlla fayal te yokku ay leeram, yàggal fi lool xalifaam Sëriñ Muhammadu Lo Ngabou te weral ko ba mu àggale liggéey bu rëy bii mu yor di aar ak a sàmm warumay Tuubaa te lépp di liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa. jërë ngeen jëf. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.